ci tomb bu am solo boo xam ne dëppoo na ak lii nu dëgmal mooy màggalu Tuuba. waaw ndax màggal gi bésub cant la bu sëriñ bi di sant boroomam digal mboolem taalibe yi mbaa mboolem képp koo xam ne mbégteem sa ndiga nga di ko ci santle. bi may waxtaane jaar-jaari sëriñ bi wax naa ci ni yoonu géej gi dafa am sababi zaahir waaye dafa amit sababi baatin. sababi zaahir yi ma tuddoon ci ne tubaab yi bi ñu jëflante ak caddo yi ba not leen bay door a samp seeni tànk fii ci Sénégal dañ doon xool nag lépp luñ seen muy tàkk-tàkk luy xóoy ñu jàpp ni day niru loolee ñu doon xeexal dañuy daal di jóg sàkk pexe ci loolu. mu mel ni kon biñ bàyyee xel loolu sëriñ bi it ña fi nekkoon te jële leen fi muy ñoo xam ni adduna képp leen taxoon a jóg ñu yëlifoon nit ñi kilifteef googee tubaab yi foqarceeku ci seen loxo bu ñu gisee koo xam ne loolee tubaab yi foqarcee ci seen loxo ma ngay daw dëgmal ko moom lay dal ku xamul yàlla ku ne muy li ñuy wax xasad muy kañaan dafa daal di dox seen diggante ak sëriñ bi ñuy sàkk pexe ci xañ ko cër boobu yi mu am ndax dañuy jàpp ne adduna nee leen dëddu tubaab yi xañ leen ko dafa mel ni dafa dëgmal sëñ bi ñooñee di def seeni pexe di bind ay bataaxel di ko jaxase ak tubaab yi di ruuxale ba sunu borom def dugal ci seeni xol ñu ñëw di sàkk ci moom pexe loolu yi tuddoon naa ci ne am na benn bataaxel boo xam ni sëriñ Fallu sax nettali na ko ci histoire nettali na ko wax na ne dafa am koo xam ne dafa dem Ndar fa ñuy liggéeyee kaase yi mu dem di laaj bii kan moo ko moom ba àgg ci bu sàmbalaw bi mu jël ko fexe ba kaase ko ci aw kayit daal di lem kayit woo yóbbu ko ba mu demee dafa bind ca kayit wa bind bu te fekk jaxase képp bëgg jaxase sëriñ bi képp moo tax mu def ko bind ca kayit wa bu amiru Ndar ne ko man Ahmadou Bamba man sàmbalaw bi maa ko Ahmadou Bamba ñu ngi lay xamal ni booy boo waaj te xam ni bokkuñu ak ñi nga daan jaarale barab sàng loolu moo waral tubaab bi jamono yooyu ñu waxee ba mu jàpp ne nag lii preuve bu leer la mu yónnee ci sëriñ bi sëriñ bi ñëwee bañ jël ko ba jàllale ko dama gis ci archive yi bataaxel boo xam ni sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind ko Cheikh Sidi Moxtaar bind ko Cheikh Sidiya Baba ne ko sëriñ bi kat jaxasekat yi dañ koo jaxase ak tubaab yi ba ñu ñëw fi jël si bu ñu ko jël see it Ndar lañu ko yóbbu mu am fa ab diir ñu jàllale ko Ndakaaru ginnaaw bi dégg nañu ñu ne jàllale nañ ko foo xam ne xamuñ fu mu doon ñu bëggoon nga dugal ci sa kàddu loolu bataaxal boobu gis na ko jaar si bi léegi kàddu bataaxal boobu bu ñu demee meneen Cheikh Sidiya moom itam bind na bataaxal amiru Ndar di ko xamal ne ko Cheikh Ahmadou Bamba moom yi li ma la mën a garanteel mooy benn lor buy bàyyi koo ci moom jëm si yéen du am damaa bëggoon nga delloosi ko boo ko delloosee bu la neexee nga wàcc ko foofu fii yéen bu la neexee nga andi ko fii fi man bu la neexee nga bàyyi ko ca mu toog fa ak njabootam waaye dinaa la warlu ni benn lor daal du bàyyi ko ci moom jëm si yéen waaye tubaab bi daf ko tontu ne ko ñun dañoo am preuve yu leer ci ne moom dafa takkatoo ak sàmbalaw bi ngir daaneel état bi moo tax ma boole leen yóbbu leen Gabon loolu dama ko gis ci archive bi kon loolu mooy sababu zaahir mbirum baatin mi sunu borom day def lépp lu mu namm dana ko wutal ay sabab loolu moom mooy ni muy doxee ci addunaam bi muy lépp lu mu namm dana ko wutal ay sabab mu mel ni
am na lu mu nammal sëriñ bi ci ay daraja yoo xam ni julli yu bari mënu koo maye ndax bu ko doon maye mu am ko tadu dem koor yu bari mënu koo maye ndax bu ko mënoon a maye dana dem tadu dana ko am tadu dem sikar yu bari ak njàngum alxuraan yu bari mënu koo maye ndax bu ko doon maye dana ko am tadu dem waaye benn mel ni mbir képp moo ko mën a maye muy dajeeg sam noon te muñ ko te yàlla it baaxoo di àndeeg mbindeef yi ci di leen nattu di leen test xam ne lépp laa yanzubu anhu misqaalu darratin fi l ardi wala fi sama waaye nag moo rëdde noonu mbiram ni nit ku ni gëm na rek danaa ko nattu ba sàkkal ko aw lay ba nit ñi seen jëm bopp danañ xam ni wax na dëgg wala waxul dëgg waaye moom lam cee xam-xam na ko ci loolu tax mu ne ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin mu mel ni it du yan mukk ab jaam responsabilité yenn yu mag yi te du def ko nattu ba xam ndax àttan na ko wala àttan ko te loolu moo dëppoo ak xikma suñu borom ndax ulama u tarbiya yi ku ci mel ni Muhammad Xutub dafay misaal di wax ni nattu bii suñu borom di nattu jaam bi ba xam àttan na yan bi ngir mën ko yan wala déet loolu doomu adama sax bu bëggoon a wékk mbubbam ci ab pont fokk dana daaj pont bi tuuti daaj tuuti làmb boo xam dëgër ne wala dëgërut bu ko làmbee ba xam ne dëgër na mu doon ko yan la mu ko yan waaye am na loo xam ni boo ko sampee pont bi ba noppi wékk ci dara lu mu attanul ci saas lay daal loolu moo waral sunu borom it bala moo yan nit ki yenn responsabilité yi fokk mu natt ko ba mu dëgër kën mu doon ko yan loolu kon bokk na ci xikma yi tax sunu borom di tege ay nattu ngir seet ki mu yan li mu yan loolu yi nag bi mu ko namee dafa daal di tàbbal ci xoli noon yi ñu dëggal li rambaajkat yi di wax moo tax sëriñ bi mu koy leeral boppam dafa wax ne awalu mubtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jayshasi wa qalbuhu admaraha min asasi wa adxala alilahu fi qulubi man tasababu li naqlihi daaka zaman mu ne suñu borom bi ma duggee ci liggéey bi aju ci yonente bi aju gu wóor te liggéey bi ma feeñal ko ci atum jayshasi te fekk sama xol ma mi ngi ko jàppoon ca atum asasi suñu borom dafa tàmbal ci xol yi ñi sabab ma génn ñi sabab génn gi wa axrajuhu lil bilaadi naaiya wa naala fiha fawqa sab'i sabi léegi bi suñu borom nam ne martaba yu kaw yooyu bu ñu ko namee jox daf ko wutal ay sabab yooyu it mooy tàbbal ci xoli noonu yi ñu jël ko yóbbu ko ci béréb yu sori waaye ba mu demee ba jógee fi it amee na fa loo xam ni kawee na déggug saariya dañu wax daf nekkoon ca Palestine Omar ibn Xataab di xutba ci Madina ñu dem ba noon yi wër leen waaye mu mel ni dafa mel sax yëpp moom moo du koy wax waaye mbirum suñu borom la mu ne yaa saariyatal jabal mu mel ni suñu borom daf koo kas fu mu di leen seen jàkkaarloo ak ñoom moom itam suñu borom defal ko ci xarbaa mu daal di dégg kàddu gi ca saase daw làqatuñ ca doj wa ba seen mucc gannaaw yàlla foofu la jaar léegi nag sëriñ bi jubloo wax ne li ma fa amee ci ay xarbaax kawe na déggug saariya googee mu nekk ca Palestine ba noppi di dégg kàddu guñ ko waxee ci Madina la ca desit ñu di ci maanaam tumuranke dafa bokk ci sunna yi yonente yi ulul azmi juróom lañu waaye ñëpp jaar nañu ci tumuranke kooku muy génn seen réew ngir luñ war a am loolu yi mu mel ni sëriñ bi suñu borom def na kon mu war a jaar ci sunna yonente yooyu muy ulul azmi loolu kon bokk na ci li sabab ba tey tukkeem boobu loolu la benn naar bu ñuy wax Abdullahi Salim wooy ci bayit yi wax ni fa kam gurbatin alat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila raxati safri mu ni bari na tumuraanke boo xam ni indi na ak buññiku njàqare bari na ab tukki it boo xam ni andil na ab noflaay ña doon tukki daal di joxe misaal ni abuna xalilullahi
naala bi hajrihi li awtaanihi maa naala min taalidil faxri mu ne sunu maam Ibrahim ci gàddaay gu mu gàddaayoon am ay réewam ca la am la mu am muy ndam lu rëy loo xam ne ndamul fekk baax la wa Muusa kalimullahi naajaahu rabbuhu wa qad nabada al awtaana min shiddati ad-du'ri mu ne Muusa mi doon kalimullahi moom itam bi suñu borom diyaale moom ba mu daataan diyaale moom dafa sànni ay réewam wan ginnaaw ay réew wa hada habibullahi taaha nabiyuna bi hijratihi qad naala nasran ala nasri mu ne kii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it ci gannaaw bu mu gàddaayee la doog a am ngañaay ci kaw ngañaay wa hada al imaamu tuubawiyu xadimuhu bi gaybatihi dallat lahu satwatul kufri mu ne kii nag mooy imaam ji dëkk Tuuba di aji liggéey yonente bi ci faddu gi mu faddu woon ci la amee ci la ko nguuruk kéefar toroxlu le bihi xaraju baxyan wa adwan min ardihi walaw alimu lam yusmiu gaybatal baxri mu ni bi ñuy génn di ko yóbbu dañ koo def ngir ak mbewte ak jalgati jële ko ci suufam yóbbu ko waaye buñ xamoon la ko cay fekk duñ dogu mukk ci yóbbu mu mel ni jihaad la ju sun borom def mu doon jihaad ju nëbbu joo xam nit ñi xamuñ ko woon mu wone ko ci sëriñ bi jihaad na ci bokk na ci mbóoti dem bi jihaad na ci ak noon yi jihaad joo xam ni kenn mës a def jihaad ju ni mel moom la Abdullahi Salim di wax ne wa jahadahum fil barri wal bahri wahdahu maanaam jihaad naag ñoom ci jéeri ji ak géej gi moom képp bi izni alqadimi alwaxidi samadi albarri jihaadun li aadaati alwara huwa xaaliqun mu ne jihaad la joo xam ne dafa xar baaxi bindee wa yunkiru xarqa al aadi man lam yakun yadri mu ne xar baax nag ku ko xamul képp yaa koy weddi garibun la daa jundil ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun yurayashu bi sukri kon ba tey jihaad la te loolu sëriñ bi moo ko dëggal ci ay biir ba itam wax na ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan daa jahdi bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin bi dikrillahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabila aljamia hama aksasi fal yawma qad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahibil ilah mu ne léegi jihaad naa ak noonu yi fukki at yu mat sëkk di tàmbalee ci atum aysasin ba ci atum kasasi lépp nag mu nangu ko ci atum aksasi waaye sëriñ bi daf saa wax ci biir bay jooyu ne law annani lam atruki alkitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaai kullu kaafirin in lam yatuubu lil ilahi algaafir mu ne bu ma bàyyi wutoon jihaad jii ma doon jihaad ci mbind yéefar yëpp danañu dee ci mbas te dafa sax ci histoire ni tubaab yi ay jamono dañ daan am ay jafe-jafe état France day am jafe-jafe yu bare bare bu ñu ko laajee seen làbbe yooyu dañ leen xamal ni leen jafe-jafe yi jëmm ji moo leen ko indi li fekk mi ngi fi du ngeen am jàpp waaye sëriñ bi lam ci rek mooy laakin afawtu an jamihi naasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi waaye nag jéggal naa leen ba ci mbind ni mu doon bind di jihaad ak ñoom daa mujj jéggal leen ba bàyyi jihaad jooju ak ñoom kon loolu ba tey bokk na ci secret yi muy jihaad ba tey bokk na ci secret yi tukki bi sun borom xaral na ko ci baax muy boole ko ci mbooloo moo xam ni ñooy ñi gën ci jullit muy mbooloom ahlu badar te loolu sëriñ Abdul Ahad nettali woon na ko fii ci waajtaayu màggal bu ñu doon def wax ni jàkka ji sëriñ Mbàkke Madina defar booba sëriñ Mbàkke Madina mi ngi defar jàkka ji te ëggagul mu ne jàkka ji mu yeesal tey fii sëriñ bi nekkoon di fi def li'tikaaf bi mu ko fi defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñu ko fi ànd ak ahlu badar bi mu ko feeñee daf koo laaj ana loo bëgg mu ne ko li ma bëgg mooy ñi nga àndal ci laa bëgg a bokk yonente bi ne ko ñi ma àndal la ci daan boole nit faat na ngir tuur deret moo ci daan boole nit te tuur deret weesu na ni ko ñetti weer moo la tee doon xutbu zaman bis ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko sëriñ bi ne ko
loolu baax na lool waaye nag sama gis-gis jéggi na lool ñi nga àndal ci laa bëgg a àndal nee na yonente bi ne ko ñi ma àndal day la ci daan boole nit bari na ku dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg lu bëgg lu dul li nga bëgg te bu duggee ba ci biir ab yan lay doon boo xam ne bu duggee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dana fa dox yàqule ba faaw te yow da ngay sama ay bopp yoo xam ne bëggalu ma la lool nee na Sëriñ Tuubaa ne ko sama ruugu laa xamul lu mu àttan waaye lépp lu ruugi àttan jom ji àttan la ko nee na mu siñanteeg moom foofu ko ne ko bismillah ne ko am nattu lay doon nag boo xam ne mënu laa fekk fii ci sa dëkk bii ndax dëkk bi da nga ko aar kaaraange joo xam ne dara lu la naqari du la fekk te lii moom ci lu la naqari kese ci la ma bàyyi ko loolu yi moo sabab sëriñ bi ba mu waree dafa daal di génn ba mu génnee dem Mbàkke Bari dir bu gàtt la fa am ñu jaxase ko mooy ci kori gi la dem diggi tabaski tamxarit ci digg bi rek ci fukki fan yeeg nangam ñu jaxase ko mu daal di dem dugg ci natt bi mu xam le ni natt boobu sëriñ bi nekk na ci juróom-ñaari at yu tegal yoo xam ne bés bu set nag danañu ko teg ci am nattu loo xam ne dana ko fàtteloo nattu démb ngir metti ko metti bi mu demee ba nattu bi jeex nag bañ xamal ko ni ko bis ni ki tey nag nattu bi jeex na bis ni ki tey jeex na ñu xamal ko ni ko bis ni ki tey nattu bi jeex na da nga mën a dellu waaye foofee lañ ko xamale ni ko mbooleem ahlul kitaab mbooleem yéefan yi ku ci ne dañ koo sàkkaloon kërug aljanna ak kërug safara seen këri aljanna yooyee yeyoo wuñu ko yëpp jox nañu la ko loolu sëriñ Mat Lamin nettali na ko ci irwa ci minal baax xadim ci kii bi ci irwa bi ba tey waaye moom ni mu ko nettali dafa wax ne sëriñ bi dafa ñaan yàlla ni ko ginnaaw ñoom sonal nañu ma tooñ nañu ma te duma leen ñaan yàlla damaa bëgg seen këri aljanna yooyu nga may ma ko nee na ba mu may ko bi mu ko mayee sëriñ nee na ba ma demee ba xam ni maa ko moom ma def ko addiyee saxaaba yi loolee mu doon sàkku muy bokk ci ahlu badar dem na ba seereel boppam ni suñu borom boole na ko ja ndax nee na shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badri kon loolu day mel ni dañ koy limaale ci mbóot yi ko taxoon a jóg mu doon sax la ci gën a fes ci mbóot yi la ca desit mooy gàddaay gi sëriñ bi gàddaay ba tey jóge gi mu jóge ci dëkk bi dem ba ca bitim réew mu am fa juróom-ñaari at doog a delsi loolu dafa mel ni da koo niiroole ak yonente bi ci gàddaay gi mu gàddaay woon ab dëkkam dem feneen dëkk fa moo tax mu ne bàyyantu xayral mursalina zartiraab naawiya hijratin wa nasrin kassihaab laa taxsibuuni indakum asira laa yartaji waliyan aw nasira mu ne bu leen ma jorte mukk mu ne léegi dama jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tumuranke te yéene ci ak gàddaay yéene ci it doon muhaajir doon bokk ca muhaajiroon yi bokk ca ansaare ni ko saxaaba yi doon am naawiya hijratin wa nasrin kassihaab daal ni bu leen ma jorte mukk ni damaa doon ab personne fi yéen koo xam ne amul kenn comme yaakaar mbaa bi amul benn wér waay man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fa saahi kon loolu ba tey leer na ni liñ gis ci zaahir wuti na lool ak la wundu mbir mi ca baati naka noonu jullit dëgg dafay xir lool ci mbooloom jullit ni lu ñuy dund ci lu naqari mu ànd ko ak ñoom loolu jullit dëgg di ciy xir day xir ci bokk ak ñoom lu neex ak lu naqari ndax Umar ibn Xattaab radiallahu anhu bu mu tuubee dafa wax ni gannaaw nag mbooloom jullit ñi jëkkoon a tuub ñëpp dañ leen a bënn xotaal loolu sonal leen lor leen ci diine li fekk sonaluñ ma loruñ ma ci diine rek damay jàpp ni doonaguma dëgg-dëgg jullit loolu moo sabab mu dem ba fa nga xam ne bu fa déclaré ak ngëmam ñëpp dañuy daal jóg dal ci kawam andi ko ay jafe-jafe mu dem déclaré ko fa bañ sonal ko luñ daan teg ab jullit ñu teg ko ko mu doog a jàpp ni kon mu ngi doog a dugg ci jullit ñi dëgg waaye Sëriñ Tuubaa mu mel ni bu ñu xoolee ñi ko fi jiitu woon ci ñu daan woote diine muy Cheikh Omar taalibeem ba ñaan wax Malick Ba
Ahmadou Cheikh ni ñëpp dañoo jihaatoon ngir taxawal diine yor ay ngànnaay di xeex mu mel ni bëgg naa solidarité ak ñoom seen jihaat joojee ba tax mu sóobu jihaat jii nga xam ni mel na moom képp moo ko sóobu ak noonu yu tar yoo xam ne ñoo gën a tar noonu yooyee sëriñ bi bokk na ci mbóot yi dafa wax ne yàlla de mooy ki dàq fexe ci fexekat yi daal di ndax man de bi ma jógee di waaj a dem ci tukki bii fu ab sëriñ di àgg ci martaba liimaan ak lislaam ak lihsaan rek àgg naa waaye nag des naa benn mbir boo xam ni moo doon sama firfiri xol benn mbir boobee moo may fogloo ba du ma mën a nelaw te ñàkk koo amit moo gën a metti ci man ñu jàmma ay xeej moo gën a metti ci man it ñu daggate samay cër daal ni mooy kamaalul iman maarifa moom laa manqué woon te ñàkk ko ñu jàmma ay xeej sax ma ko tane mu daal di wax nag ni kamaalul iman te mooy maarifa kamaalul islam te mooy al yaqin kamaalul ihsan te mooy al wusul ilallah te ñett yooyu yii ma manqué woon ci yoonu géej gi ci la ko am ñett yooyu ci tukkeem bi ci la ko amee jaxasoo gi mu jaxasoo ak noonu yoo xam ni nee na jaxasoo ñoom mën naa rekki ak ngëm kon loolu yi bokk na ci lenn ci al asraarul xayba al bahriya ni Sëriñ Modou Lamine nettalee nag loolu yi nga xam ni mooy kër yooyu ñu ko jox dafa wax ne dafa wax suñu borom ni ko ñii sonal nañu ma tooñ nañu ma te du ma leen ñaan yàlla du ma fayantoo ñoom kon li ma bëgg mooy seen kër ya nga doon bindoon ci aljanna te yeewuñ ko nga jox ma ko bi ko suñu borom joxee ba mu xam ni moo ko moom ci la ko joxe saxaaba yi addiye ci la waxee ne ataytu sahbahu manazila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada an xasdiha ila al aadin sarafat wa lissahabi alxunafai surifat lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissahab radiya anhum man xamaani an sahab la ca cërub talibe yi ci loolu nag mooy li sëriñ Abdul Ahad nettali woon dafa wax ne sëriñ bi dafa wax ne li mu yéene woon mooy bu ñu demee ba bis penc ba al malaikatul muxarramun yëpp teew malaul aala yëpp teew ambiyaa yeeg mursal ñi yëpp teew bu ñu tuddee aw turam waa këram dañuy jóg di natt di feesal di natt di feesal di natt di feesal bañ ne waaw ana ki nga xam ne bu ñu tuddee aw turam ba tey ay nit may jóg nii te moom ak séegul mu wax ni foofii la bëggoon taalibe bu ñu féete ko fa ku ko fa féete nga ko fépp waaye ku ko fa féetewul na nga xam ni féetewoo ko